ku jigéen ki bu mu waxee Abdou am nay plan yu mu ko jagleel ci la ko jigéen ki seeyee Abdou ku jigéen ki lu mu ko wax ba tey da ko jàpp ba tey mënul gëm ni ku jigéen ki rey na sëriñ bu mu jógee waxal ci la tijjee porte bi pour génn néeg bi mu doon tijji porte bi fekk Abdou ñàkk tooy xeeb buntu bi mu tijjee ko rek la Abdou gisee nit yu bëri ci ëtt kër gi affaire bi nag jaaxal ko loolu lu ci gën a doy waar moom rek la ñu fixé Abdou nag ci xelam neen xaaral ma laaj nii lu ñu fi def balaa moo ŋaang rek la dégg ci ginnaaw benn baat bu foor bu ne moom la moom mooy dëmb bi moom moo leen rey Abdou nag bu mu déggee loolu amu si saa xel ñaar xam na bu baax ñii luñ fi ut ndaxte ku jigéen ki balaa moo seey newoon na ko moo rey sëriñ bi ak ñu fa ne kon jàpp na ni ñii dañoo ñëw pour rey ko du pour leneen te bu mu tourné gis na fa benn xale bu yor arme te lu ci gën a dee dafa mel ni kuy dugal ay bal ci biir fetel bi ci diggante seconde bu ndaw Abdou taxaw di xool gars yi mel ni kuy avancé di dox ni mu doon avancé rek noonu la jàddee rek bett gars yi rek te mur commencé di daw ci àll bi gars yi yëpp topp ko Abdou jubal rek di daw moom kese ci àll bi ni mu doon dawee moo ngi déggaale ci ginnaaw baatu gars yi Abdou nag xam na ni affaire bu continuer ni gars yi dinañ ko jàpp parce que ñoo ko gën a bëri te moom miinul àll bi ñoom ñoo ko gën a miin bi mu continuer di daw ba affaire bi ma tey côté 1 minute déggatul baatu gars yi ci la décidé taxaw Abdou nag bu mu taxawee ba tourné ci la gisee benn kër dafa mel ne nag kenn dëkku fa ci la décidé toog fa noppaleeku bi mu duggee ci kër gi Abdou toog di xalaat lan la def yàlla ba lii yëpp dal ko ci la commencé xalaat dundam yëpp ndeketi deful lu baax looloo ko yóbbee lii yëpp Abdou nag toog bi mu toogee mu wànni bu génnee ci lii dina jéem a doon nit ku baax lu bon lu mu doon def yëpp dina ko bàyyi bi mu paree xalaat loolu ci la commencé woo ko jigéen gi naan ko génnal lii yëpp yaa ma ko yóbbee génnal comme niñ ko doon xaaree rek dara xewul Abdou nag fi mu toll nii dafa jaaxle trop xamatul lu mu war a def Abdou sëkk di jooy ni mu doon jooyee rek la dégg ay bruit ci àll bi gars yi nag jege nañ ko ñëw nañ fi mu toll nii làkkatu rek la mën ndaxte buy yëngatu gars yi di koy jàpp Abdou nag noonu la toogee bañ a yëngatu ba déggatul gars yi mu jàpp ni comme que gars yi romb nañ duñu ñëwaat kon fu mu nekk nii foofoo gën a wóor ci la kole woo côté fenêtre bu tijjeeku bi pour que gars yi bu yi séentuwee rek duñu gis dara ci biir kër gi noonu la jéem a def mais bu mu yëkkatee boppam rek la dégg benn bruit bu fort noppi commencé riir mu tourné mu gis benn waay bu yor bant bi mu làmbee bopp bi ak loxo bi la gis ne loxoy xonk cuur ak deret ndeketi waa ji da ko seen ci fenêtre bi ba dóor ko bant ci bopp noonu la Abdou miiree ba xam waa ji bu mu gisee ni Abdou daan na xam ci la woowee ñeneen ñi ñu diri Abdou yóbbu ko quelques moments après ci guddi si fekk Abdou yeewu na bi mu jugee boobu bi commencé metti mu xool fi mu ne ci la seetlooyee dañ ko tëj moment yooyu Abdou commencé na mer ndaxte gisagul kenn ci la commencé yuux di saaga bi mu yuuxee saaga ba sonn te gisul kenn ci la demee toogi quelques moments plus tard rek ci la benn paa ñëwee ci moom xam na bu baax paa bi ndaxte ay mbokk lañu en plus mu nekk chef de village ci la paa bi réew yu metti ne ko waroon nga naan ndox bu nekkoon ci leket bi rek wax jooju jaaxal loolu Abdou ndaxte histoire leket bi kenn yëgu ko à part moom ak sëriñ bu dee bi rek ci la ko Abdou ne yow noo xamee histoire leket bi paa bi tontu ko daf nga rek yow xanaa xamoo dëkk bi lépp laa xam Abdou jaaxle loolu mais lu ko gën a jaaxal mooy paa bi moo ngi téye leket ci ay loxam moom ak bu mu bañ a naan ñoo niroo teg ci la ko paa bi waxee doo naan nga noppal ñu noppal sa boobu ci la paa bi guuxee ci ndox bi Abdou fixé paa bi muy naan ci la ko Abdou ne du xam nga lan moo ci topp xam nga lu lay xaar paa bi tontu ko continuer di naan rek bi mu paree mu teg leket bi ci suuf bi mu ko tegee ci la ne Abdou mag ji toog am na lu muy gis loo xamante ni xale bu taxaw du ko mës a séentu ci kàllaama yooyu Abdou xamul lu mu war a tontu taxaw rek di fixé paa bi ci la xoolee Abdou ree rek dëpp dem ci la Abdou wéet toog di xalaat yu metti ci la ne paa bi li ko dal yëpp seetu si Abdou nag fekk xalaat bu bëri bi yëpp sonal na ko ci la décidé toog tëdd noppalee ko tuuti noonu nag yógu ko sax mu jaaraale fa nelaw noonu nag muy nelaw bàyyi xaaju guddi ci la ay biri tama ak ay woykat lañ ko yeewee Abdou nag ci la gisee ay jigéen yu bëri di wër benn xal di si fecc Abdou nag comprendre lu xew ba mu seen paa bi di ñëw di fecc ci la paa bi yuuxee tey bakkan root na wante beneen bakkan dina rootaat deret tuuru na wante deret dina tuuruwaat ay bopp daanu nañ mais bopp bu gën a rëy dina daanu tey wante nag du bopp neenay daanu ndaxte bopp ji daa andiwaale loo xamante dañ ko yàggoon a soxla tey lañu war a nangu yaayu jinne yi ngir mu aar suñu dëkk ngir loolu yëpp am tey dinañ def lu bëri bu jiitu mooy daa war a naan ndox bu nekk ci leket bi bu paree ñu sànni ko ci xal bi Abdou mënatul wax fu mu toog ni
jàpp na ni tey la war a dee. ay laaj yu bëri ñoo ngi daw ci bopp bi. lu tax mbokkam bi bu ko rey? nan la xamee histoire leket bi? est-ce que du mbokkam bi moom manigancé lépp? tontu laaju Abdou yëpp ci beneen vidéo lañ koy xamee. bu fekkee bëgg ngeen suite histoire bi aimé leen vidéo bi ngeen dem commenter partie 2 ci commentaire yi te bu leen fàtte abonné wu ngeen activer cloche de notification bi ngir bu ma posté 3e partie bi mu bañ la rëcc. na jàmm yàgg ci yéen sama gaay.